tey man yor naa samay marché yoo xam ne état rek moo ci mën a jàpp état mu mën a dooleel. du dëgg. dëgg la man xale bu ndaw laa. buuse yow nag xaw ma koo àndal yaa ngi fa dem. man Lat Diop rek laa àndal. waaw yaa ngi ni ubbi sa fii bu te nga faral état. te yow état li ma waraloon moom yëpp naa war. te yow fi nga ubbi place yoon la. contre ma état de. kay. nit ku ne daa am nitam. Lat Diop ay sama nit waaye état bi li ma leen di ñaanal mooy réussir pour ñun ñëpp ñu am jàmm. ñoom bu réussir ñun du ñu am jàmm di. Amadou Mbaye. ko état moom wax dëgg yàlla réussitam la ñëpp di ñaan. ku ma ndaa ba tax ba. état réussitam. Diomaye dalaa waroon a investir ci député yi yow. waaw dëgg la parce que yéen ñëpp bi ngeen demee si Amadou Ba man maa toogoon ci Diomaye. déedéet ñoom ban ma yóbboo ci Amadou Ba ñoo ma yóbbu woon. defal ndànk rek Modou Mbaye am na ñuy àndaloon te gaa yaru rek. am na ñu àndaloon nag ay kilifa am na ay kilifa yu ñu àndaloon de. man sama bopp c'est ma personne sama bopp ma ñëw man demuma. am na ay kilifa yu ñu àndaloon ñu ci làmb ji am na ay kilifa yu mag yu ñu àndaloon ñu ci làmb ji. na sama papa dem amul problème. am na kilifa yoo xam ne am na kilifa na sama papa dem amul benn problème sama papa nga bëgg a wax na sama papa dem. xoola kaay wax la xoola maag sama papa ci sunu biir kër sax da doon metti. oui ma bu xëyee dem fee déglu rek su xëyee dem fee ma dugg ci biir kër gi taal sama puno ci kër gi. xoola amoon na kilifa yoo xam ne dañoo ànd ñoom mais dañuy kolu pour kenn damay kata Ablaye Mbaye Ablaye Mbaye sama papa daa mos a kolu dem foofu. man waxuma sa papa de ñu daal suñu oto la ñu doon yab rek. waaw yam na oto boobu yam nañ ku ne yow daal ku nekk na nga far fi nga far rek. mais bul di gaaw a wax. ci ñi nekk ci làmb yi ci ñi nekk ci làmb yi da ngeen cee jël ay pas. bul di gaaw a wax jël nañ fi ay pas yoo xam ne am nañ fi ay pas ci ginnaaw oto bi daan doon toog xool woo dugg naan. moo war a fen yéen dafa fen Sénégal. ay waay alhamdulilah ba demuma. mais nag Modou Mbaye yow ku sincère nga quoi. non ñu doon ay nit. pourtant man damaa sincère de man wuy ma parce que sama papa am na su gudd yoo xam day jékki-jékki réer kër gi duñ ko gis. am na daa ay kilifa yu kolu woon kolu yore soccu. bu dee Samba bëgg na socc de bu moom. ginnaaw yow daal xoolal sa dégg fa bu dee socc ba. réeróowuñu woon. la mu Samba réeróowuñu woon Paris wuy Paris nga la. xoolal sa dégg fa bu bëree socc rek nga ni lii laa kii di socc xoolal garambu bi ci poche yi bu amee sama papa la sama papa fan yooyu dana socc rek sama papa la. c'est vrai ñun daal bu dee élection yi ji jekk na jàmm yal na yàlla def jàmm Diomaye yal na gën a toog ci réew mi moog Sonko yàlla defal leen jàmm. dëkk bi am jàmm réew mi am jàmm jërëjëf yonent bi. amiin wasalaam fii nag. élection yi di ñëw ñooy gagné incha allah yàlla baax na. ñooy ëpp député 150 député lañ bëgg incha allah. yal na am waay mais Modou Mbaye laaj politique de. non waaw mais tamit dañuy waxaale sunu soxla rek fi boo waxul Diomaye yow ñi lay seetaan Diomaye lay àndal de ñi lay seetaan de Diomaye lay àndal. non man moom instant yii nii Pawlish man maag Boucher guddi yi ñu toll il faut ñu xool ku ñu recruter quoi. ci yéen ñi ndax bu ñu war nañoo dem Angleterre war nañoo dem Suisse mais balaa ñu dem Angleterre bëgg nañ ku ñu recruter. non il faut que ma yóbbu leen ci El Malick Seck ministre du transport. kan laa waroon problème am na ku ma waroon problème ba booy doon. am na ku ko indi loolu xaw ma lan mu jox ko 2000 de man El Malick laay topp de. 2000.
ñi seen may bariwul de seen may bariwul de ay 2000 6000 pass ñoom kay ñu ngi noonu rek. yal na yàlla def jàmm. sunu xaalis bi lañ mayewuñ xaalis li ngeen bëgg moo li ñuy bëgg moo yomb tibb suñu xaalis bi di ko maye du dëgg duñ ko def. ah waaye yàlla baax na waaye yal na réew mi am jàmm daal. amiin barki yonent bi. Pawlish kañ ngeen ñibbi si. man léegi ma ñibbi incha allah. Ablaye Mbaye soxla naa la de boo ñibbisee war nañ def benn émission daa am émission moo bëgg ñu def ko. waaw man yéen dina ma dugal ci émission lamb man xam naa lamb. ñëwal dina ma man li ma bëgg a wax dama koy wax du ma ci am lu may ci ragal dina ma dugal. ñëwal man bëgg dama lay jël incha allah. jël leen moo invité leen. saison bi pare nga pour ñu def Bantamba ma ak yow. waaw. mais Pawlish yaa ngi Modou Mbaye xam ngeen Malick Nar Fall Malick Nar. Malick Nar dafa nekk États-Unis. waaw. jëkkërum Amina Poté. waaw. non man Amina Poté laa xam xaw ma jëkkër ji. man xam naa ñoom ñaar ñëpp. xam naa jëkkër ji gaaw na mën na maye am na sutura yaru na dal na xam naa àddina xam na mooy kan respecté na doomu aadama. ci dëju yaay waale laa ko jàppee ba tey. man Poté mooy sama consoeur quoi Poté laa. danoo ñëw ci armeer yi mu xool paa yi nekk ci armeer yi ku nekk mu yëkkati 100000 may la paa yi gas paa yi juróom wàcc danoo wàcce man leen doo leen gas ñu ne ma bàyyi nañ gas tey ñu danoo wàcce armeer ni mu toll mu xool paa yi gas ku ne mu jox la 100000 paa yi man leen ñu gis ku ñëw man leen doo leen gas ñu ne ma nañ gasal seen bopp nga xam ne paa yi wàcc na. léegi yow su ne ñooñu après ñi ñu fa waroon suulal seen mbokk yi ñoo ko seen bopp ku baax la. ku baax la ku gore la. yàlla na ko yàlla fay am personnalité la. ku bëgg Amina Poté la yal na leen yàlla may fanu gudd. amiin ñu am ay doom ay seex amiin ñu am ay seex. amiin tuddee yonent bi ah. wax nañ ne Modou Mbaye day takk ñaareel. Modou amul fit boobu géwal du takk ñaareel. ñun duñ takk ñaareel benn rek. géwalu xale géwal dafa mën a nettali ñaareel bu mu takk day tas. ba pare man yow kii wax na la lu garaaw. géwal day nettali. ñun buñ taxoon ñaareel ni ñun ñooy tas suñu kër yi. waaw parce que doo mën a wax ay wax. parce que man maay dem ci kee ne ko kii lii la def dem ci kii ne ko kee lee la def nettali ko. mais loolu yàqul kër gi yàqul kër gi da koy yàq xam nañ da koy yàq. te sax xale yi sax ñoo mënatul takk ñaareel. ak yéen ñii ñun mu mënatuñ dara ñu mënatul dara. ñu dañuy suturaal rek. yow yaa mënatul dara yow damay yow yaa mënatul dara kii moom. li ma benn ndaw si waxoon ne ma xoole buuse ma ne ko lan la mu ne ma buuse ma ne. Pawlish Mbaye. tey ñoo am naa lu ma leen xamal de tey ñoo ñu ngi ma xamal di wax damaa bëri sutura rek. xamu na ko rek wuy ma Pawlish. waaw. Pawlish yow buuse xamaloo ko dara da nga yàq. buuse ñoo nekkoon Paris damaa bëgg nga déglu ñoo nekkoon Paris man ak moom ci soirée Viviane bi bu ma wax loo nag. li wax laa la wax nag jaw noppi ma noppi. Ketchup nit ku baax la Ketchup nit ku baax la. Ketchup nit ku bëgg réew mi la jàmbaar la nit ku doxal réew mi la. Modou Mbaye daa yoroon soccox lu nekk dugg ci te loolu du loolu. waaw waaw Modou Mbaye rek. yaa kay enregistré naa partie boobu de sam ba dama koy yónnee sam papa. waxuma sa papa de. waxuma papa kenn dama ni bul di gaaw wax am na ay kilifa waxuma léegi waxuma kenn non. bu subaa damay takk ñaareel kii de waxu ñaareel bi lay wax. takkul na ta xel daal takkul dama ko dégg ci média bi de. takkul de yow da ngaa jongoma takkuma Pawlish gis na la ñu ànd ma ak yow. waaw yow takkoo kenn. takkuma kenn ko mimal dara nag Modou Mbaye mi dafa dëgg de. takkuma kenn. waaye jaba daal bu la mayee jàmm nga may ko jàmm. waaw. xale yi daal ñoo leen tànn seen chance ci Modou Mbaye compte bi compte la. bu la jabar bëggee may la jàmm di la toppatoo Pawlish. da nga koy yërëm bu ko takkal bu la mayee jàmm foo musa tourné gis ma ci mbedd mi. barke sëriñ gisuma la fenn sëriñ. da nga maa gisati léegi fenn. gisuma la fenn billahi wallahi. ci wetu madame laay toog dew ma fenn. ñoo Fadam kay ñooy taxawaatu ak buuse ñoom ñaar ñi kay. ñu taxawaaru nag nii dañuy taxaw seen jabari xanaa xam naa jabari mën nañoo muñ. te jabar ay muñkat lañ ay muñkat yu mag lañ. dañuy tàggoo Pawlish Mbaye jour bi am ay seex ñoo ànd. kon xam nga taxawaaru nga. dañ ko woon ne ko am nañ ay seex. dañ ko war a am ay seex sama kanam. ay Pawlish Mbaye. nga ni. Ablaye Mbaye. mooy ma fii mi ngi taxaw ci kanam. day daw. Ablaye Mbaye ñu bàyyi fi Fadam parce que Fadam nekk si jàmm.
day daw xoolal dañuy dox maa ngi moom ak Boucher ba ci yàgg di toog di lekk ba jàgg ne ko sa jabar am nay seex. ay waay ji. mu ne déggu leen ma de mu ne déggu leen ma de mu ne ay seex lañ ma annoncé de ay seex. ndeysaan daa baax dina am lu nekk Ablaye Mbaye lu baax lu ne dina ko am yàlla may la quoi. dafa baax yàlla na ko yàlla sàmm kenn du yow sama waay. Modou Mbaye xaaral ma am kenn ku ma dugal. mais bàyyi ma bàyyi la waay maa ngi dem entraînement. waaw mën ngaa génn dama entraîné ji ma dugal ñaari may la sa chance. aja dégg leen caméra yi jàkkaarloog man.